الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على النبي الرؤوف الرحيم سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki Chabiba TV ñu ngi dellu siwaat ci daara ji di leen nuyu bi ñu yàlla boole mu di jàmm ju lënkaloog mucc ak barke yàlla nañu ko yàlla boole defal di amaan mbégte lool ci dajawaat ak yéen ci suñu émission xam sa diine bi tabaarakallahu waxtaan bii paase ñu nekkoon ci alxayd muy mbaax jigéen bu gis mbaax ñu waxoon ni ñetti façon jigéen ñooy gis mbaax ñu waxoon leen ñoom ñett ñépp kenn ku nekk bis yan la may nga war ko caa gis ak la ca aju yépp ñu ñëwoon ba tollu ci li nga xam ni dañ ko xaraamal ci jigéen ji gis mbaax muy wala yaxillu du dagan ci jigéen ji gis mbaax muy lil xayd ki gis mbaax salaatun julli ñu waxoon leen ne leen kon jigéen mënta jiite donte am na ñoo xam ni commencé nañu di wax ni jigéen mën naa jiite mais sharia moo ko tere te bu nee sharia nag mooy yàlla subhaanahu wa taala moo ko njëkk a tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw tere ko sahabatul kiraam yi ñëw tere ko amul kenn ku ci ñoom ku d'accord ne jigéen mën naa jiite ndax jigéen li koy gàllankoor ba tax du mën a jiite dafa bari waxoon nañ ko ci waxtaan bi paase rek ci jigéen buy jiite ba yàgg mu gis mbaax loolu lenn la ci rek mais jigéen ku nekk xam na ni làmminam awra la bu waxee ci kaw rek julleem day daal di yàqu kon beneen bi mooy sàmm wante ak xel ba doo xalaat leneen ci jigéen bu lay jiite al ishaara nag tak fii li man aqal xam ngeen li ma bëgg a wax maanaam li ci aju dafa bari kon nañu bàyyi di wax ni jigéen ñi mën nañoo jiite seeni moroomu jigéen am na sax ñoo xam ne dañ naan mën na jiite bu raw bu fekkee moo raw góor ña sax mën na leen jiite loolu amul fenn sharia nanguwu ko donte nag am na ñu bees ñoo xam ne ñëw nañ rek bëgg a indi loolu ci biir diine ji mën naa tudd seen tur mais suñu mbokk ibaadu yi ñenn ñi ci ñoom ñooy wax loolu mais am na ci ñenn ñi nga xam ne jàng dañu xam nañu loolu dañ koy dégager dañ koy dindi ba mu set parce que loolu mënul nekk kon jigéen bu gisee mbaaxam jéggal leen ma dañ koy tere julli juróom yi dañ ko koy tere naafila dañ koy tere benn ci yooyu julli lépp luy julli rek yàlla teggil na ko jéggal na ko du caageenu it koor weeru koor wi bu tëroo day arrêté koor gi ba set bu fekkee bi muy set booba mu ngi ci biir weeru koor bi jeexagul parce que am na ñoo xam ne bu ñuy gis seen mën na lu gis seen baax ci biir weeru koor bi ñu set fekk weeru koor bi jeexagul subaa dañuy sangu rek yéene waat duggaat ci biir weeru koor bi continuer woor bis yi des bu weeru koor bi paasee nag ñu fay nombre de jours yi nga xam ni moom la ñu am
exemple jigéen ji moom juróomi fan la koy gis ci biir weeru koor bi su boobaa juróomi fan yooyu na arrêté koor gi léegi nag bu tàmbali waatee woor ba weeru koor wi jeex juróomi fan yooyu mu amoon ci biir weeru koor bi da koy fay gis nga de tabaarakallah mooy liñ leen doon wax ci leçon bind bi passé dañ ciy jaaraat rek ndax mu gën a leer mu ni wala tawaafun du caageen wër kaaba gi bu ko fekkee màkka wala massu mushafin du laalit kaamilu alquran wala duxulu masjidin du dugg jàkk jigéen bu gisee mbaax warul dugg ci xaramu jàkk ji maanaam jàkk ji fi mu yem yëpp sharia da koy tere mu dugg fa waru faa dugg ak lum fay mën a defi muy jaamu yàlla lu mën a doon sharia nee na ko déedéet bul dugg ci biir jàkk ji gis nga de te nag wa alayha war na ci moom qadaa'u sawm mu fay boru kooram mooy li ñu doon wax sànq koor gi moom da nga koy fay waaye duna salaati walis julli ga moom yàlla jéggal na la ko doo ko fay yàlla baal na la ko moo tax mag ñi daan wax ni jigéen bu gisee mbaax teewul mën na continuer di jaamu yàlla kenn waxu ko ni dootoo jaamu yàlla julli rek lañ ko bàyyiloo ak koor bu ko fekkee ci biir weeru koor mais day jaamu yàlla yeneen xeetu jaamu yàlla yi moo xam ne zikar la mën na zikar astaghfirullah la ilaha illa allah la hawla wala quwwata illa billah allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mën na di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën na di tudd turu yàlla yi moo tax ñu ni jigéen période bi mu gisee mbaax nga xam ne dañ ko teggul julli mën na continuer ba tey di am yoolu julli gi ñu ni nu mu mënee nekk ñu ni su boobaa dafay jàpp jooju nag jàppal sunna la ci yéene du ci julli benn farata du ci julli benn naafila waaye day jàpp rek ngir mën a saxoo ak laabuk njàpp pour mën a continuer jaamu yàlla sant yàlla toroxlu ci kanamu boroomam subhaanahu wa taala moo tax ñu ni boo ko defee nga sol comme jigéenu jullit nu mu war a soloo yiw toog di def astaghfirullah min kulli dhanbin walhamdulillahi ala kulli xaal ñaar fukki yoon ak juróom muy 25 fois dañ lay continuer di la bindal yoolu julli maanaam bu nga daan julli yoolu win la daan bindal dañuy continuer di la ko bindal kon jaamu yàlla gi du dagg mukk mën nga itam moo tax mu ni la wa qiraatuha jaiza jàng ba ngay jàng muy zikar bi ngay zikar wala di jàng ayatul kursi laqad jaakum ay qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ngir muslu ñaan yàlla musal la ak yooyu loolu du dagaan la ci yow may nan la ko kon nekkul ni jigéen bu gisee mbaax rek dafa war a tëju dafa war a toog benn place rey yaram bi du def dara non kenn waxul loolu wax nañ la yow mi gis mbaax li la diine tere wax nañ la ko mooy julli gi ngay bàyyi koor gi yu demee ak tawaaf kaaba gi bu fekkee dafa fekk màkk jeex na ak bañ a dugg ci jàkk ji mais yeneen yépp def ko mu ni itam wala yaxillu du dagan li zawjiha ñeel boroom këram farjuha péyam jigéen bu gisee mbaax dafay xaraam ci jëkkëram ci boroom këram mu am ak moom rapport dafa xaraam boroom téere bi nag lii mu ngi ko jëlee ci alquran yàlla moo ko wax ci alquran ci suratu baqara di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yasaluunaka an ilmaxiidi qul huwa ada faatazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xata yadhurna fa ida tataharna faatuhunna min xaytu amarakum allah ndax inna allaha yuxibu altawaabina wa yuxibu almutatahirin sadaqa allahu alazim yàlla moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéenu jullit ñi danañ la laaj ci mbiru règle buñ la laajee nag wax leen ne leen
sobe la qul huwa adha sobe la su léegi nag sobe boobu nga xam ni dafa génn ci soxna si boroom këram na ko sori waaw na ko sori moo tax boroom téere bi sax teg ci ne ci bu mu am ak moom rapport waaye itam wala ma bay na sax suratiha diggante maanaam jumbax bi ba ñaari bëti oom yi muy ru ko bay tey ha sax da koy xaram bu mu ko laal bu mu ko jege da koy xaram loolu alquran la alquran moo ko xaraamal léeg-léeg nga gis jigéen góoru jullit soxnaam gis mbaax mu ni day jaxasoo soxnaam force déedéet su boobaa soxna si na bañ sharia moo ko bañ loo yàlla moo ko bañ loo na wax boroom këram ne ko man setuma amuloo droit sëy ak man gis nga de moo tax bokk na ci am sa jabar ba pare mu xaraam la mooy lii sa jabar bu gisee mbaax rek xaraam na la mënatoo jaxasoo ak moom lu dul ba dafa set moo tax mu ne xataa taxtasila fee alquran ni xataa yatuhurna fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakumullah jigéen bu demee ba set ba laab yow góor ki nga war a sëy ak moom na nga sëy ak moom ci kanamam waaye bul sëy ak moom ci ginnaawam dafa xaram ci jullit mu sëy ak soxnaam ci gannaawam ngeen baal ma xaq ci tabaarakallah wax ji waaye dañuy jàngale rek kon bàyyil ba mu set ba mu laab nga door a sëy ak moom fa nga war a sëy ak moom kon buntu xayd muy règle foofu lañ koy tëjee kon wax nañ leen ñaata façon jigéen ay gis mbaax ku ci nekk noo koy gisee ak liñ lay tere yëpp wax nañ leen ko léegi dañuy ñëw ci ñetteelu xaaj bi ndax waxoon nañ leen janaaba xayd ak nifaas jàng nañ janaaba jàng nañ xayd dañuy ñëw ci nifaas muy dereetu wasin ñu koy wax gësën dereetu wasin ba tey gis nga jigéen la jigéen mooy ëmb mooy wasin léegi jigéen ji ëmb nag bu demee bay wasin dafa am deret joo xam ne dafay topp xale bi moom la ñuy wax dereetu wasin mu ni wan nifaasu ni ki gësën muy dereetu wasin ñu ni ko waaw mu ni kal xaydi ni ki dereetu règle la fii man'ihi ci àtte ñoo bokk àtte ñoom ñaar ñoom ñoo bokk àtte ki gis mbaax dafa am ay fan yuñ ko wax ne ko fan yi waru koo jéggi ni ki noonu it ki gis dereetu wasin dafa am ay fan yuñ ko sàkkal ne waru ko jéggi moo tax ñoom ñaar ñoo bokk àtte dina leer ci biir waxtaan bi ngeen xam ni ñoom ñaar ñoo bokk benn àtte mu ni wa aktharuhu gën jaa bari ay fanam ki gis dereetu wasin maanaam ki gis dereetu wasin li gën a bari ci ay fanam sittuuna yawman la 60 jours juróom benn fan la juróom benn fukki fan mooy 60 jours mooy 2 mois mu ni waxul nag ni ci la ko war a gis maanaam il faut mu gis ko 60 jours non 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 maanaam warul jéggi 60 jours maanaam mën na koo gis benn fan mu set mën na ko gis ñaari fan mu set mën na ko gis juróomi fan mu set mën na ko gis ñaar fukki fan mu set mën nga ko gis fanweeri fan yu njëkk yi mu set gis nga kon dañ ko bëgg a wax ne ko rek warul jéggi 60 jours waru koo jéggi bu fekkee dafa jéggi 60 jours arrêté wul rek na dem seeti docteur moo tax mu ni fa idan qataa bu dogee addammu deret ja qablaha lu njëkk 60 jours yi di mat loolu la bëgg a wax maanaam
moom dafa gis deret bi mu koy gis mu gis ko, ma joxe exemple rek, mu gis ko fukki fan mu arrêté. su boobaa dafay dem mu sangu mu tàmbaliwaat julli. gis nga de, dafay sangu ci saasa mu dem tàmbali julli. gis nga de, moo tax mu teg ca ne walaw fii yawmil wilaadati, donte bis bi xale bi juddu la. maanaam jigéen ji dafa wasin am doom léegi, deret bi taxaw léegi, su boobaa day dem mu sangu mu tàmbalee julli ca saasa. gis nga de, aha, kon nekkate jigéen mën na gis deretu wasinam ci bis bi mu taxaw ci bis ba. su boobaa bu mu toog di xaar naan damay xaar ñeent fukki guddi de, ndax am na jigéen ñoo xam ne dañ naan su ma amee doom damay xaar ñeent fukki guddi ma door a jàpp ko, door a sangu, door a jàpp commencé julli. loolu erreur la de, loolu sharia waxu ko. sharia lim la wax leer na, juróom benn fukki fan waroo koo jéggi. saa yoo setee ci diggante bi demal nga sangu nga tàmbalee julli. donte bis bi xale bi juddu ci nga set, demal nga sangu tàmbalee julli. kon defe naa boobu foofu moom leer na. mu ni nag moo tax mu ni la walaw fi yawmil wilaadati, donte bis bi xale bi juddu la sax, igtasalat, na sangu wa sallat te mu julli. mu ni nag fa ida aawadaha, bu dellu si waatee ad dammu deret ji, fa in kaana, fekk deret ji bi muy dellu si nekk na baynahuma, diggante bi deret bi taxawee ak bi muy dellu si xamsata ashara yawman la, 15 jours la. su boobaa fa akthar, wala lu ëpp 15 jours, kaana day nekk athaani, deretu ñaareel bi ñëwaat, alxayd, xaydan lay doon léegi, règle lay doon. maanaam daf ko gis exemple fukki fan ak juróom wala fukki fan, moo xam bis bi mu ko gis, deret bi arrêté na, dem na sangu, tàmbali na julli, fukki fan ak juróom deret bi dellu si, wala ñaar fukki fan deret bi dellu si. gis nga de, kon fukki fan ak juróom jëm kaw ci la deret bi dellu si waat. su boobaa na xam ni deret boobu règle la léegi, nekkatul deretu wasin. gis nga de, mu ni waaye wa illaa, su fekkee ni nag loolu amul, maanaam moom dafa gis deretu wasinam, mu gis ko fukki fan deret bi arrêté na, wala ñaar fukki fan deret bi arrêté na, sangu na tàmbali naa julli, mu am fukki fan deret bi dellu si waat. su boobaa léegi deret bii dellu si waat dootul nekk règle, ndax jéggiwul 15 jours, mu ngi 10 jours rek la am. su boobaa da koy boole ci deret bu njëkk ba. moo tax mu ni la wa illa damma ila al awwal wa kaana min tamaami nifaas. su boobaa léegi da koy boole ci deretu wasin ba, fa la koy yóbbu, mu xam ni dafa set, dafa jeexagul woon rek mu dellu si waat. waaye gis nga de, nañ ci bàyyi xel bu baax. maanaam su fekkee deret bi dafa arrêté, bi mu arrêté mu dem sangu tàmbalee julli, mu julli ba am 15 jours wala 16 jours wala 25 jours, deret bi dellu si waat. su boobaa deret boobu nekkatul deretu wasin, su boobaa règle la. mais su fekkee période bi mu koy gisaat gannaaw bi mu sangoo julli 10 jours ci lay toll ba 14 jours, su boobaa da koy boole ci deretu wasin bi, xam ni pareegul woon. defe naa leer na, tabaarakallah. kon wàllu nifaas loolu la ci doon indi, muy deretu wasin.
ndax mooy ñetteelu xaaj bi. léegi nag cangaay li waxoon na leen ñooñu lay war ñetti ñii mooy ki gis janaaba, ki gis xayd muy règle ak deretu wasin. mu des ki nga xam ne dafay door a dugg ci diinal islaam, kooku dafay ànd ak sobe ndax mësul sangu cangaayal farata ndax xamu ko. moo tax sharia ne il faut mu sangu cangaayal farata laata muy def dara, loolu lay njëkk a def, sangu cangaayal farata. gis nga de ndax lan mu dañal sobe bi nekk ci moom. kon kooku itam bokk na ci ñi nga xam ni cangaayal farata daf leen a war. ak ki génn àdduna mooy ki dee mbokk yi, ki nga xam ni dafa dee bala ñu koy sang dañ koy xob bi dañ koy sang cangaayal farata. ñu bàyyiloo leen xel aussi ki nga xam ni dafa nekk ci sukuraat dafa laaj ay mbokkam yu ko jege daal di koy jege. bu ruuxam rotee nit ki la mu lekkoon te reesul walla mu lekk ko mu des ci biir bi, malakul mawti bu waxtu bi nga xam ni ci la war a dee jot rek lu mu war a lekk ak lu mu war a naan, Mikaayil la ko yàlla dénk. Mikaayil da koy taxawal, da koy arrêté. moo tax loo ko sexal da koy génnewaat parce que la mu war a lekk jeex na, la mu war a naan jeex na. mboolem luy daw ci yaram bi muy deret bi muy ndox mi yooyu yëpp jeex na, lépp day arrêté. su fekkee dafa lekkoon nag lekk boo xam ni lu ci nekk fa mu war a dem demagu fa, loolu da koy génne, sobe la da koy génne. parce que Israfil moom la yàlla dénk loolu, moo tax lépp lay arrêté. malakul mawti nag moom ku ne xam ne ni moom ruux ba la ko yàlla dénk moom lay jël moom. bu ko defee foofa li ñu bëgg mooy dañuy bës biir bi gannaaw bi ñu wàccee bët bi, bu dee dafa aj bët bi ñu wàcce ko daal di bës biir bi nii ba lépp lu desoon ci biir bi génn. bu ko defee ñu nettoyé ko ba mu set. bu ñu ko nettoyé ba mu set nag ñu door kay solal yére, boole ñaari baaraamu tànk yu mag yi takk ko ba mu dëgër, yëkkati ñaari loxo yi daal di koy teg ci kaw biir bi, boo tegale ko nii kaw biir bi, parce que sidit yi bu seddee rek dootul mën a articulation yi dootul ñu mën a lemu. loolu moom moo tax su boobaa dañ koy gaaw a def balaa sidit yi di sedd. bu dul lool rek il faut ñu dugal ko ci glace wala ñu koy wis ndox bu sedd di ko muy bàyyi ndànk-ndànk di bàyyi ndànk-ndànk. booba nag ci nga koy door a yóbbu ci morgue ba, fekk na booba yéen ñi ko jege defar ngeen ko ba pare. buñ ko yóbboo ci morgue bi nag su boobaa ñam fa fekk ñu war koo sang, ñoom dañuy ñëw rek daal di koy xob bi defal ko sangu ko cangaayal farata, daal di koy sang comme ni ñuy sangee néew. kon néew aussi dañ koy sang cangaayal farata. beneen bi mooy cangaayalu jumaa farata la ci bépp góoru jullit boo xam ne muskallaf nga rek, julli jumaa war na ci yow. boo ko deful rek sharia day dal ci sa kaw, mais warul jigéen. moo tax bépp góor bala muy julli ci jumaa dafay sangu cangaayal farata waaye yéene ci jumaa ji. moo tax jàpp benn ba moom lañ ca soxla, moom moo cay farata, moom la ñuy ndax ni da nga koy garder yóbbu ko ca jumaa ja. moo tax ñun la boo sangoo cangaayal farata doo lekk doo naan, da ngay dem jumaa ja direct ba julli ba pare door a dellu siwaat sa kër. kon cangaayal jumaa nii sangoo farata noonu lay sangoo cangaayal jumaa, yéene yi rek moo leen di wutale. kon mbokk yi cangaaya nga wokk
la koy waral mu ngi noonu wax nañ leen ko yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp yàlla musal ñu ci sheytaan bu nit bu jinne yàlla boole ñu ci min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana ndax ñun ñi nga xam ne ñooy génne kàddu yi di leen ko jox dañoo manqué matuñu du ñàkk ñuy juum bu ñu juumee nag yàlla na yàlla xamal leen juumte li xamal leen la ca jub ngir ngeen mën ko jëfe ñun ñëpp ñu bokk mën koo jëfe yàlla ñu ko yàlla boole defal bi jaay sidna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di gërëm ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi muy caméraman bi yeeg tabaarakallah suñu monteur yeeg ñëpp rek ak borom béréb bi muy Cheikh Abdoul Fattah Sall yàlla na yàlla guddal fan yi wéral cër yi wéral ruux yi yàlla na yàlla ubbi buntu wërsëg yi yaatal ko barkeel ko ba jullit ñëpp xaj ci yàlla ubbi buntu xam-xam bi yaatal ko barkeel ko ba jullit ñëpp xaj ci bi jaay sayyiduna muhammadin alayhi afdalu salaatu wassalaam in uridu illa al islaaha ma stataatum wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين